أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستغفر برسله إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yaa la daari alxam yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari. seen mbokk Mor Binta Mbuub ci kaddu gi ànd ak yéen ci seen tafsiru alquran. yal na yàlla defal leen jàmm defal na ko ñu leen di ñaan yàlla bu leen di fàtte di ñaanal yàlla subhanahu wa taala. comme bii mooy band bi jëkk ci suratul anfal, bokk na ci màggaay yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam. yasalunaka bu nekk ci alquran rek daañ la masa laaj si wala daañ la laaj si xol mooy tontu la. allahu akbar waxal nangam, xam nga kii day moom màgg sallallahu alayhi wa sallam. ndax bi nga xamee ni xaare nañu ba noppi conquête bi ci mooy màng gi, li ñu jële ci yéefari ci ay alal lépp ak li nga xam ne mooy seeni soxna ak seeni gànjar, xale yu góor yoo xambaane ci jullit dañu ni noo ko moom ndax noo doon jonjoo xeex bi. mag ñi ni noo ko moom ndax nun noo doon leen joxe xalaat yàgg nañu xeex. mu mel ni yàlla daal di wax yonent yàlla maama ni ko kenn moomu ko ci yàllaa ko moom ak yonentam, nañu la ko déglu. mu mel ni ñaari doom buñ dee xëccoo dara, kii ni maa ko moom kii ni maa ko moom, nga bañ ñu xeex ndax alal dafa taq ci xol, nga ni leen man seen baay wala seen mag indi leen kenn moomu ko ci. waaye bu ñu demee ba ca kanam nag ci wàllu maanaam maa xanimtum lay wax nuñ koy séddalee. ñu tàmbali nee na yasalunaka daañu la laaj si anil anfaali ci màng gi, xuli waxal al anfaalu màng gi lillahi ñeel na yàlla wa rasul ak yonentam fattaqullaa ragal leen yàlla wa aslihu te ngeen yéwénal zaata baynikum seen jëmmi diggante, maanaam seeni diggante. nit ku nekk xam na la nga xam ne bu ko defee dana jubóog mbokkam. bu kenn ku nekk fexee juboo ak mbokkam, ŋaayoo du am, ngir du am. waatin allaha topp leen yàlla wa rasul ak yonentam in kuntum dem nekk ngeen moom leen di way gëm. waaw inamal mu'minuuna naka way gëm ñi la si mooy ñi xam ne isaa sukira ndem tuddeef na laahu yàlla. bu ñu leen waaree ci yàlla rek wajilat jàq xulubum seeni xol. isaa tuliyat ndem jàngeef na alim ci ñoom ayatuhu ay ayaam, yi nga xam ni moom la wàcce ca bokk na ca mbégum jullit yi ak yool leen saadatu mu doon leen iman gëm. wa ala rabbim seen borom yatawakkalu ñuy wàkkilu, loolu mooy jullit. àlla si muy ñi nga xam yuqiimuuna salaata dañ taxawal julli maa razaqnaahum liñ leen wërsëgal yunfiquuna nañu ciy dundee. gis nga diine affaire sociale da cee bokk. waaw loo tane nit dimbali ko ca. ulaa'ika yooyu amuñu al-mu'minuuna way gëm ñi àqan ñoo di jullit. loolu ñeen leen darajaatun ay darajay pay yu wuute na inda rabbihim fa seen borom, ndax kenn ku nekk fa sa pas-pas ak sa jëf toll fa noonu la sa pay di toll. wa magfiratun ak njéggal wa rizqun ak wërsëg kariim daa ji tedd. mu mel ni nag xeex bii nga xam ne mooy xeexu Badar egsi na, nekk koor gi nga xam ne moo jëkk ci koor ñaari at ca Medina. ndax xam nga ni koor ñu ngi ko wàcce ni ci ñaari fan ci weeru baraxlu ñaareelu at ca Medina koor. su ko defee nag koor gi bu ñëwee nag fukki fan yi ak juróom-ñaar tombe bi su àjjuma ci la xeex ba. léegi nag yàlla di xamal Muhammad ni ko bañ gi nga xam ni julliti bañ nañ ko xeex bi mu wàccee ci ñoom niñ ko siiwee ci seeni bakkan, di ko nuroo léeg jamono ba ma la digalee ni la génnal dem gàddaay na nga bëgg Makka muy sa dëkku baay sa dëkk ay maam. loole na nga ko sibee woon fekk na dem Medina moo gën ci yow. noonu la xeex bi it gëne ci ñoom. waaw rek moo tax mu ne ko kama axrajaka naka mu la génnee woon rabbuka sa borom min baytika tukkee ci sa néeg bi sa kër gi bil haqq ci dëgg. waaw
way na fariq naka kuréel minal mu'miniin ci way gëm ñi la kaanu wallahi way sib lañu xeex fekk moo gën yu jaadu la ko ñu daggee yow fi làq ci dëgg muy ci xeex ba dama tawee na ginnaaw ba mu leera nañ kaanu ay saaxul mel ni dañ leen di màng ilal mawti jëme leen ci dee gu xonq coy waxum yansuroon ñuy xool way si ahdikum fàttaliku lu ba mu leen dëlee allahu yàlla ida taifatayni benn ci ñaari kuréel yi mooy Abu Sufyaan ma àndoon ak njëkk ma jëndi dund jëndi bagage jëndi yëpp seen coopération yi ñoo doon def yàlla ne ko kar leen Abu Sufyaan ba mu xamee ni nag yëg na ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ngi dañ ko karsi mu daal jaar ci tefes gi waaye yónnee na ca Makka ci ñëw Abu Jahlin ni lu ngeen gaaw gaaw rek Makka daañu dee ak xiif ndax Muhammad mi ngi ñuy kar Abu Jahlin daal di woote xare junni yi xeexkat alfu muqaatil maanaam junni yoo xam ne dañu yori ngànnaay ami dund am lépp di wàllu ji Abu Sufyaan Abu Sufyaan daa di jaar ci yoonu tefes ga raw ñu ne Abu Jahlin wi ñëkkul mu ni déedéet amul benn buur kilifa koo xam dana génn sol mbubum xarem di dellu lu dul dafa dana dem ba am ndam rek ba gañe wala saa ma dem ba Badar naan ci sàngara yi lekk ci giléem yi jaam yi woyal ma xam ne may sangu Makka waaw moo tax yàlla ni ndekete yoo ba ñu ko def wiñu ko mun du wiñu ko day degg keroog la war a dee ba tax mu ni waaw wa taw doona ngeen bëggoon yéen ji soppan yéen ju ana xayra saati sawkat loolu borom nga naaye tàkkoon dana nekk làkkum ñeel leen njëg ma ngeen bëggoon waaye yàlla moom nam mu ngeen dajeeg yéefare kaa nga bi yéefare rey leen bu ngeen leen reyee diine taxaw rek waaye bu ngeen daje woon ak ñi yore dund ba Abu Sufyaan ñoom jël ko dana dolli ak noono ñoom daañu renforcer waat dal ci seen kaw waaye bu ngeen dajeeg ñoom Abu Jahlin ña doon wàllu Abu Sufyaan rey lu bari ci ñoom rey juróom-ñaar fukk jàpp juróom-ñaar fukk diine taxaw wa yurida nam laahu yàlla ak yooyu xamu dëggal saxal alaq dëgg muy diine bi kalimaat yi ci baatam ya yu jëkk ya muy lam ni woon daal diine moom dana taxaw man yàlla may not maak ñi nga xam ni ñooy samay ndaw wa yaqtaxate dog daa bi kafirin ginnaaw way weddi ñi yàlla li yooyu ngir mu dëggal alxaq dëgg mu saxal ko ibtila mu yàqal baatil neen muy kéefër walaw kareet donte bañ na yàqu nga almujrimuna kàccore donte bañ nañu diine taxaw istastaxisuuna fàttalikul ba ngeen sàkkoo xettaliku rabbakum seen borom Muhammad taxaw na naan yow yàlla tàllali loxoom allahumma anjis li maa waatani yàlla wéyalal ma lépp loo ma sa dël ci ndimbal tey laa ko soxla tàllal ñaari loxoom ba kaala nga wadd Abubakar Sadiq jël ko teg ci mbaggu Seydina mooma ni ko doy na yow Muhammad yàlla nangu na la sa ñaan mu ni ko wax nga dëgg ndax Jibril a ngi ànd ak ñaari junni malaayika Mikaayil ànd ak ñaari junni Israfil ànd ak junni ci malaayika ñu war noo dimbali si fa sajaaba mu wuyu lakum ñeel leen yàlla wuyu leen ne àndi naka man mu mitukum aji tëbb laa leen bi alfin ci junni minal malaayikati ci malaaka yi murdafiina ñuy way toggaloo noonu la ñuy wàcce moo tax jullit lépp loo xam ne neex na yàlla mu di ko sóobu rek bu mu xool néewu kartanam na dëgëral pas-pasam rek ci wàllu yàlla dana ko wallu wa maa jaaloo defu ko laahu yàlla maanaam yewal malaayika yi ñuy jàppale jullit yi ilaa bu see lulu ngir bégal leen rek ndax mag lum la def loo ba pare ant ak yow sa xel war naa dal wala tan may na angir mu dal bii ci moom xulubukum seeni xol wa maa nasu deet ndimmal nag deet victoire ilaa min indillah loolu mi ngi bàyyi koo fa yàlla inna allah nag bu yàlla asisun buur bu tedd bu xarañ bu not la ak mi nday ji xarañ seeku mu fàttali ko ba mu leen muuree nuure leen no asa ngëmeen la amanata kóolute minu bu tukkee ci moom ndax jullit yi bi ñu jàkkaarloo xare bi te tàmbaleegul tiit nañoo tiit ndax junni yoo xam ni am nañu dund am nañu ngànnaay am nañu mbubi koŋ ci jullit yi
ñaari fasa ci nekk ak juróom benn mbubbi ko juróom ñetti jaasi. li ëpp ci ñoom dañuy dox ak tànk, ay xeej lañu yor ak i jaasi ak i ŋaami giléem. xam nga loolu pour ñu jàkkaarloo dana doy waar. ñu tiita tiita tiit ba am na ñuy nelaw sax sëgg ci ndeysaan. am na ñuy nelaw sax, nelaw yooyu ñu nelaw nag dem nañoo dem ba am na ci ñoo xam sax dañoo gént iblis nag di yàq seen xel. way nasiru mu wàcc aleykum ci yéen mi ne samay tukkee maanaam ndox lii tahirkum ngir mu laabal leen bii ci ndox mi. way sew mu demee ankum ci yéen riji seytaani sobe seytaane muy jax-jaxalam. ndax seytaane naan leen xam ngeen ni yàlla àndut ak yéen, yàlla bàyyi na leen ndax ni ngeen soxla am ndox ci amu leen ko. yéen a ngi mar bëgg a jàpp, seen jur gi bëgg a naan, amu leen ko. yéefari ñoom am nañu lépp ci yéen ngi bëgg a sangu, mu amu leen lu ngeen sangoo. yàlla forto yéen suñu borom tabaraka wa taala daal di taw boo xam ne bu bari la. waaw nelaw yooyu ñu doon nelaw nag xam nga nit bu tiitee dëgg nelaw la ko yàllay defal rek bu yeewu sawar wala saa ñaari koy xaar dof mbaa dee. wala yar bi tax ngir mu takk dëgëral àla xolo bi seeni xol way sàbbita mu dëgëral bi ci moom alaq ci taw ba alaq daama seen ndëggu yi. suuf si dam yi ba ngeen mën a daw. joxe fàttalikul ba muy wax yu rabbuka sa borom ilal malaakat ci malaaka yi. yàlla ni malaaka yi yooyu dem ca xeex ba ani naka man maakum ànd na maag yéen fa sabbitoo na ngeen dëgëral la si na amanoo gaa yi gëm na ngeen leen dëgëral soxul xiixal sanama sànni fi xulloo bi la si na kafara ci xolu gaa yi weddi ron ba am tiit. fadri boo dóor leen fawqal anaaxi ca kaw loose seen kaw loose. yéefar yi moom magum yéefar dóoral ci loose rek mu daal di dee dem safara. wadri ba dóor leen minum ci leen ci ku la banaani bépp baaraam. wax mbaane yeneen dóor leen ci loxo yi senax jaas yi wadd ngeen jàpp leen jaay leen muy jaam wala saa boo xamee tuub naa di njëriñal lislaam. loolu la magum yéefar moom dem safara rek ndax am na xalaat bu bon te du tuub mukk. saalika loolu bi anam sow naka ñu saaxoo laaxa juyoo nañu ak yàlla wa rasulaa ko yonentam oo ñu saaxee képp ku juyoo ak laaxa yàlla wa rasulaa ak yonentam inna laaxa naka bu yaa shadid iqaab aji tarug mbugal la. saalika loolu fa soxoohu mus leen ko waana li keef ñeka ñeel na way weddi yàlla waana li keefin ñeka ñeel na way weddi yàlla asaaba neeri mbugalu safara. yaa ayyuha llaziina aamanu yéen gaa yi gëm izaa laqiitumu ndem daje ngeen ak llaziina kafaroo gaa yi weddi saxfan ñuy ay mbooloo yu bari lool ñuy wala ñu bare bari ba mel ni yëkkate wu ñu tànk dañuy dat ngo falaa tuwalluuhum bu leen dëddal alal adbaar ginnaaw yi wa man yuwallihim képp ku leen dëddal yawma izin bis boo duburoo ginnaaw ba. képp ko daw ci xare day illaa mutaharrifan lu dul aji jéng li xitaalin jëm ci xeex koo xam ni am nday joor la waaye fi ko yéefar dikkee jekku ko ndax kuy dóore nday joor kanam lay dóore rek wala ki ko jógee càmmoñ mu ni bëret nag daw sans position aw motaay si wala muy aji làqu ji ila fi atin ci kuréel waaye la bokk mu néew doole gis ñaar ñoo xam ni wala kenn ku koy woone ko kaay dimbali ma koo xam ne ñaar ko bëgg a sat mu daw di ko dimbali. ku dawee nu dul nii waxat baaxa dellu na bi xare bi na ànd ak mer minallahi bu tukkee ci yàlla. wa may tàppaayam jaanam wa bi sabon na almasir mu juwaay ba. gis nga xare lislaam képp ku ci daw rek safara nga jëm. bu dee ci jamono yii nag képp koo xam ni dangaa daw ci xare, bu dee ci ahlu kitaab yéefar yi li xew soldaar bu ne ba di daw rek dañ koy dóor balu fital wala ñu jàpp ko tëj ko. ba mu ko defee nag yàlla ni jullit yi falam taqtuluhum reyu leen walakin allah waaye yàlla xatalahum moo leen rey. ndax muhammad alayhi salaatu wassalaam waaw wa man yuwallim ku leen dëddal duburoo ginnaaw ilaa mutaharrifin lu dul aji jàng li xitaan jëm ci xeex
waaw aw mutaay sama laa ji làqu ji la fi atin cib gureel bu koy sàkku ndimbal ko dawee nu du noonu faxat baa daw na dellu na bi xat bi ànd ak mer mi na laay ba tukkee ci yàlla moo waxu tàppaayam jaanam wa bi sa banaal masir mujj waay ba falam taqtuluhum réew leen de yéen jullit yi réew leen yéefari walakin la waa yàlla xatalaw moo leen rey Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla da ko noonu ngëbal ci jembaraay yi rek di sàbba di sànni bu tibbee ci loxoom rek daal ne subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar daal di sànni amul benn yéefar bu taxaw ci xare ba lu dul fattu na kuy toxoñu nag yow mën naa jekkali pour nga xam ne malaaka yi ñoo kañe xeex ba da nga jublu ab yéefar ba koo rey rek jekki-jekki mu daanu ndeke malaayka ko ngàdd ndax yàlla leen ko wax xare boobu Seydi Hadji Malick junñi na ko ci noonu ya Sëñ Tuubaa junñi na ko ci li nga xam ne mooy jës bu wa fii moo iswaradu xaliduhul mu majjadu jibrilu nema sanadu fawqa jawaadi say sami loolu Sëñ Tuubaa wax ca jës bu Hadji Malick ni ci noonu wala taajab wa yawmal badri jaahu junuudullahi min amril mu'ini waaw waxat samia sahabatu xawla jibril yaay sooma aqdim bil masun waaw Muhammad nag bu sànnee rek yàlla ne ko nag walakin allah waaye yàlla xatalu ma leen rey wa ma ramayta jamaloo bati nit ña is ramayta ba nga sànnee walakin allah waaye nag yàlla ramee mooy ka jam wala yëbliyaa ngir mu nattu al mu'minoon way gëm ñi minu tukkee ci balaa nattu asanan bu rafet waaw inna allah nag yaa sami dégg la alimul xamaa kon la waaw ñu góorgóor bu baax jéem ànd ak yàlla subhanahu wa taala ndax ma al muminin jooju mu waxoon di ci kanam sax waaw balaa hasanan inna allah nag bu yaa sami dégg la alimul xamaa kon saalikum loolu wa anna laa nag bu réel mu waxinu aji doy dal la kaydal kaafiriin pexem way weddiñu yàlla in tastaftihu dem da ngeen di sàkk ku leen ubbee ku leen atte faqad jaakum dikk ne alfathu ubbi tega muy atte ba Abu Jahlin bi ñu ne suba la bala rek ca Kaaba la toog ñuy xas-xas loo ak Muhammad ma nekk Medina ba yàgg mu ne allahumma ayyuna kaana aqtahu li rahim wa ada bi ma la naarifa anhu xadaat yow yàlla képp koo xam nun ak Muhammad moo ci indi lu kenn xamul boo lëggee gën a doog bokk na nga ko alak boo lëggee ndeke ci suba la Badar kon lakk na doon waar waaye lakk na yàlla ne wen tantoon dem daytaloo bu ngeen daytaloo nag fu xëyru mu gën làkkum ñe leen wen temps bu ngeen delloo nag ci xeex Muhammad naawut nu dellu wala tux ne du jëriñ mukk an kum ci yéen fiatukum seeni kuréel seen dara walaw kasra doonte bari na sax gannaaw bari ni ngeen ko doon songe du jëriñ dara war na laa nag wéyal maal moom ñaan nag wéy gëm ñi moo tax yàlla na nu fexee gëm képp koo xam ni daal ab jullit nga nag a gëm yàlla ndax yàlla ne ci alquran maal moomi niin ànd ak way gëm maal mu tax ànd ak ñi ragal maal moo si ànd ak way rafetal maal saabiri ànd ak way muñ ñi mag nag bu la nee boo mel ne nàngam su ko defee nag nu daal di ma ànd ak yow loolee mat naa laaj ba xam ko kon maayatullaahi koo xam ni bëgg nga àndaaleeg yàlla da ngay fexe gëm fexe ragal yàlla fekkee rafetal fexe muñ yaa ayyuhaa llaziina aamanu yéen gaa yi gëm atii'u llaaha topp leen yàlla wa rasuulahu ak yonentam wala tawallaw bu leen dëdd anhu ci moom ñàkk a topp wa antum yéen tasma'uuna ngeen di dégg wax nañ leen li ngeen war a def bu leen dëdd wala takkuunu bu leen nekk àll si mel ñi nga xam ni xaalu wax ni samina dégg na wahum laa yasma'uuna duñ dégg ci mooy naafiqi ina sar dawam naka kës ji daaba luy dukkat indallahi fa yàlla asmu mooy tax ñi nga xam ni albuk mooy lu lañ du dégg lu baax du ñu wax lu baax la si ñi nga xam ni laa yanqiluuna duñu xellu
walaw alima doon xam na laahu yàlla fiim ci ñoom xayran aw yiw sax la asmaahum kon mu dégtal leen ko wala asmaahum bu leen ko dégtaloon sax la tawalaw daañu dëdd woo mu xoori doon ñuy way dëddu yaa ayyuha llazina am yéen gaa yi gëm istajibu sàkku leen wuy ji lillaahi ñeel yàlla arfu tanfiis lim fi jariñ maanaam bu yàlla wootee rek bu la dara bëgg-bëgg àdduna wala genn gàllankoor tey la na nga jéem a dagg buum googu damm sa bànneex ba wuy ji wali rasul ak ñeel yonent bi isa daakum ndem woona leen li maa yuhyikum jëm ci lu leen di dundal ndax diine rek mooy dundal nit saadatul abadiya waa dama dangeen xam ne an allah nag bur yàlla yaxulu yàlla dana wàcc benn mari diggante si cam waxal bi ak xolam ni diggante boppam ak xolam la yàlla wàcc bu lànkee wujje yàlla xam na bu wujjee la mu wujjee yàlla xam na lu mu nekk yàlla xam waa noonu ko moom yàlla ilay ci moom to soon def ni leen fang jëme ci moom moo tax mu ni woon waa taqoo moo tax yàlla ni waa taqoo ragal leen fitna laa tusibanna du jot la sine salmo gaay tooñ min kum ci yéen xaasatan kot ci jagleen ragal leen fitna ndax fitna bu egsee ña tooñ dong du leen alak dana alagaale it ku baax su ko defee nag ku baax comme alagaale day shahid waaye kasaba musiba ma nag la alak ñu baax ñu moom la ko yàlla teg yonte yàlla Musaa nee na yàlla waaw lu waral yow yàlla xam nga li xew waaye lu waral musiba boo xamee daa wàcc nga alak ca nattu boo ko dee wàcce alagaale ci ñu ca bokkul yàlla ni ko diwal sa tànk mu diw tànkam tëdd nelaw benn melentaan wàcc ko rek ngir màtt ko ngir diw gi mu bomb tànk yi yëpp dee yu bari dee yàlla ni ko lu tax nga rey ko rey leen mu ni ko dañ ma màtt mu ni ko benn la màtt mbir maa ngoog moo tax yonent bi ne al fitnatu naa'imatun mooy fitnaa yi nelaw laa nallaahu yàlla rëbb na ma lay xesaa ko yee wax la ma da ngeen xam ni an allah nag pour yàlla saddi iqaab aji taru mbugal la moom yàlla subhanahu wa taala yàlla daari alxam asa bayaanu linaas hudan wa maw'izatun lil muttaqiin sadaqa allahu al asiim wa balaga rasuluhu nabil mustafa al karim